suñu face bu mujj bi. Ama dafa ni bi may daje ak Modou Lo pare moon te yéen ñi fi toog xam ngeen ni que pare moon. n'est-ce pas. donc ñu ñëwaat tey à une semaine du combat Ama Baldé naka la sentiré yaram. nice nickel zéro problème. non loolu dégg nga ma weesu nañu fa. xam nga tey yàggul dara gis ngeen sama vidéo mooy entraînement loolu matu 3 jours ku blessé wala ku def loolu yaakaar naa doo def loolu sama ko waa Mamour Lo am na vidéo yow bëri yoo xam ne gisoo nañ ko sama préparation leen may gis yëpp si plateau ne ñuy gis comprendre am na loo xam ne jarul weesu kon lu ma la lu weesu tey Mamour Lo jàll nañ du ko ñaanal yàlla na ko victoire bi ji du ko ñaanal lépp lu mu jëm yàlla suñu borom suturaal ko si comprendre ay jullit lañ waaye lu nekk suñu kanam lu nekk suñu kanam mooy Ama Baldé Gris Bordeaux man maa ngi sama jàmm bu baax a baax a baax maa ngi sant yàlla ànd naa samay mbokk def lu ma war a def rumeur yow mën na dégg yëpp tey day dégg rumeur bu nekk dama gëm ne ay adversaire rek tey kon lu super dafa ngay jénn ne man jënd naa INSEF def naa lépp loolu man dama jàpp ni lépp affaire adversaire la dama jàpp ni loolu la waaye man xam naa fu ma tegu xam naa fu ma war a nekk dama ne man blessé moo tax wallaahi asim billaahi wallaahi ñuy wax Ama Baldé nii barki sëñ Fall. macha allah dégguma la am. blessé moo tax ñuy laam-laame sax blessé moo taxoon ñuy laam-laame Ama Baldé ak mbër bu mu nekk. boo blessé waaye kuy takk ngeen maala moom. ba si Gris Bordeaux bi. kay baal ma guy nga jégal ma. en fait dama bëggoon ñëw tuuti rek ci sportif ak blessure. sportif bu mu mun doon dafa dëkk ak blessure. mbër bi la gën a gaaw a blessé tamit mooy mbër bi la gën a jàpp forme loolu foog amateurs yi di ko xam neexul à une semaine de ton combat à 10 jours de ton combat journaux yi wala réseaux sociaux yi kenn ku mal intentionné kenn xamul fu mu jógee taxaw diw dafa gaañu diw du bëre yooyu ay dégg-dégg la. waaw mais tamit dafa am importance mbër mi war a bëree di Ama Baldé toog ñu dégg ngun-ngun boobu ki ko laaj daf ko war a laaj bu ko laajee Ama tontu na ci lu leer nañ kon loolu lu ñuy jàll dem suñu ginnaaw mais man damay dëggal ne rek mbër di waajal combat ay weer ba bis bu combat ba nga ñëw di bëree dara jot la nga mel ni ko doog a juddu amul bu amee tam lu néew la une blessure dañ koy gérer di ci football yi dañ blessure dañ koy gérer di ci bëri ñi ay ponkal yu toll nii nekk ay xale yéeg ci din yi budd ci weñ yi muscle yi di dagg ñu am ay blessure contact rum ku mu dajee mbëri sax li ci ëpp ñuy gaañu ñu ngi gaañoo ci ay contact de lutte parce que contact de lutte la gaañoo boo ci gaañoo nag dañ koy surmonter mu jàll le jour du combat nga ñëw sain sauf bëre ji donc affaire blessure de lutteur moom jàppale ne ñaari mbër saa bu ñuy bëree am na ku ci am un petit bobo moom la sama ay doon wax naan man de bëgguma mbër di bëri jee défaut lu mu woowee défaut mooy am benn gaañu-gaañu du ci ñàkk da ci bokk mais dañ koy gérer bëri jeeg moom Gris Bordeaux xam na lu ko dal Ama Baldé xam na lu ko dal mais ce jour là ils vont venir se déshabiller se donner à fond ñu ñaan leen jàmm ak salaam dara bañ leen jot nag ndax au moins quand même ñu mën a dund combat bu neex anyway Gris état d'esprit bi fu mu toll comme d'habitude rek bon man xam nga làmb moom nag bon am naa ci vécu am naa ci expérience bés mënul rëy ci man xam nga jour ji mooy 7 j'espère que li ma war a def yëpp def naa ko ay réglage rek moo des comprendre nga ak récupération bu doy xam nga ak concentré wu ak tactique calculer ni nga war a xam nga man dama ne la Ama Baldé su ma dem di bëre ak moom bu ma àndul ak kenn xam naa ne mu war a bëre ak moom xam nga ko yow billaay wallaay pour lu tax nga xam ko da nga ko xam moom da nga ko yàgg xam naa ko lu mën xam naa seet naa ko gis naa ko xam naa ay forum xam naa ay défaut xam naa li mu mën ak lu mu mënul kon ça veut dire que loolu ak sa expérience ak vécu bi ma am ci làmb loolu moo ko mënul su ma ko mënul tënk dem bëre ji ci circonstances yooyu ça vaut pas la peine. xeex avant bëre wala bëre xeex. non man damay wax ni ndam làmb man mënu ma ko bëree te mënu ma ko ubbi. mënu ma ko ubbi ak xeex loolu mënul ñàkk loolu suuf sama fort la. man amul mënu ma bëre ak mbër te avant arbitre di siffler man maanaam taxamtuwuma ak yow mënul nekk parce que loolu mooy caabi laa ma ji. mais yaa ngi am adversaire boo xamante ne ak noo munti toll. war bi siffler xàmme wala si kaw la jëm. waaw mais loolu laa bëgg loolu laa bëgg. yaa ngi am adversaire boo xam ne aussi ñi nga mës a dajal sa carrière yëpp moo ci gën a nekk xale. làmb amul xale sport. ok ça n'existe pas affaire question hygiène de vie la. ok xale mën nga ko magee 10 ans wala 15 ans
nga liggéey li nga war a liggéey lekk ku baax tëdd nelaw bis boo leen jàkkaarloo wala tamp nañ ba kurpañ yi tàkk day yaakaar ni 20 ans lay bëri. Ama Baldé d'accord nga ci loolu. waaw d'accord naa wax mag bu tey boppam am hygiène de vie c'est normal mu kii kon ku su mel suñu mag Eumeu Sène boo xoolee forme bu mu indi tey. waxal ci kaw ñu dégg. ku su mel suñu mag Eumeu Sène. boo gisee combat préparation combat bi. da ngay respecté da ngay xam Gris Bordeaux lu mu wax dëgg la comprendre waaye bokkul maag ñoom ñuy wax ñu maag ñoom bokkul. mbër booy bëri da nga koy xam weddi wu ma ko de waaye est-ce que mën na maa résister. est-ce que mën na la. mun na maa téye sama départ mun na ma xam mun na xam sama départ mun na xam na sama arrivé mun na xam nu may xeexee mun na xam lépp. waaye ndax mun na jàkkaaru man lu ma koy ci yan mu xam. Borolé. avec ce dimanche. nar nga ko yenn lu diis. dégg ma. nar nga ko yenn lu diis. waaye bëggaay yow gis na lu ma jugee bëggaay mbay. bëggaay bi gis na lu ma jugee. bëggaay mbay cet bu rajul semaine. ceeb. cet bu rayul. waaw. ndeysaan. yàlla bëri na sutura. Gris derby Fass Pikine bi nga mujjee bëre xeex bi ci am ba léegi ñi ngi koy waxtaanee. mais boobu mënatul am quand même. lu tax mënatul am ay. est-ce que mënati na am mi ngi nii na tontu. akal la googu. yaa sa copain. non ëmm du am du ëmm. maanaam duñu benn. maanaam. bokkuñu lu ñuy bëree bokkuñu lu ñuy aborder ay combat. déedéet. ku dàq bëri ñoom ñaar Ama ak Eumeu. Ama ak Eumeu ku dàq bëri. bokkuñu ñoom ñaar. ok ku ci nekk da nga am loo fort am loo. bu nekkee maanaam jiite ngaas bu yàgg. Eumeu bu muy gën di metti day ñëw. Eumeu day dem benn bees mu xaru sax sa kaw. du yokki. Gris. man Eumeu du yokki Eumeu combat boo xoolee suñu dernier combat. boo xoolee fraction de round yi ñuy def noonu. waaw am na ay mbër yoo xam ne bu nekkoon ñoom dañuy séddee. mais kii c'est là que combat. waaw. tey waroon analyser loolu te ñu ci bari combat. waaw. dañ naan Ama Baldé bu xeexee ak Gris Bordeaux. waaw Gris dina ko duma. waaw en majeure partie. waaw. nit ñi dañuy tegg bëri bi teg fële. mais xeexkat yi gënoon na dans ci làmb da ngay jël l'exemple de Malick Niang mi nga xam ne mën na boole fukki góor ak ñaar duma. waaw. jëlal l'exemple de Tapha Tine. ak taay bi ñu toll ak ni ñu mën a xeex. xeex bi Ama Baldé xeex ak ñoom ku ci nekk dafa dugg ci sa gàll duma la ba def la lim lay def. Gris est-ce que mu ngi xaar maanaam Ama ni muy riposté ci xeex par rapport ak ni Gris di xeexee Gris day bëgg xeex bu ordonné taxaw jam gauche droite def la lim la bëgg a def mais Ama dafa mel ni maa ngi bëgg a gëm lim wax est-ce que mën nga ko lijjanti. mais man su may dëgg gars yu bëri bu ñuy wax ci bëre mel ni comme si man xeex laa gën a mën ko bëre man bëre laa gën a mën ko xeex man li ma yor ci ay bagage ci bëre kaar bi sax bëre woon ko ci làmb ci ñi ku ma xam laa la wax de ku ma xam yàgg ma suivre mën naa la waatal ci yàlla li ma yor ci xeetu bëre Ama Baldé bi yoru sax kaar man maa toog benn certain temps privilégié xeex bi bëreetuma mais li ma mën ci bëre insha allah dimanche yàggul pourquoi ay xeex pour buntu la Ama Baldé bi bu ñu dëbbee sol maak ñoom ñu jàpp ci bëre dóorandiwuñ defuñu dara dama koy jàpp daan ko insha allah ci kàttanu yàlla wuyu léegi si Pico Pagos bi dégg nga wax ji ne li mu yor ci bëre su bëre ak yow dalay daan. xam nga lan moo tax mu gën a neex a bëre. waaw. Gris Bordeaux lu tax mu neex a bëre loxo bi daa oyof. dégguma. maanaam loxo bi dafa oyof moo tax dafa neex a bëreel. ku ba ma mënti jël damay faxasalu dem dal si kawam daan. man dégguma dara est-ce que yéen a ngi dégg wax ji. yow yoroo mi kii dama ne la Gris Bordeaux lu coow lu bëri ñu naan dafa mën a xeex dama ne la loxo bi dafa oyof dafa neex a bëreel. loxo bi dafa oyof. saa su ma dóoree ko mun naa ko mbëkk jàpp daan ko. defal la ko nii mu sol le bii voilà. dégg na lu ma la wax. dégg naa la. mais xam nga ni Gris day xeex si ak yow. fils. c'est la star. ma ne xam nga ni que Gris Bordeaux Ama noo mën a def dina barkeelu ci ay crochet ay gauche droite. waaw dama ne la arbitre bu sifflé yàlla ma Gris Bordeaux dóor ba may bori. yàlla bu ñu. yàlla ma dóor ba may bori. yàlla la dóor ba ngay bonde. ba may bori waaw. man maa opté jël dama ne kii moo gën a neex a bëreel. kat loxo bi xorul.
loxo bi xorul. mënu laa dóor ba gaañ la. Gris dóor fi Eumeu Sène ba R4 bi. waaye dama ne doo daanu làmb lan lañ wax daanu. waaw ba mu dóoree Eumeu Sène Eumeu Sène daa sën mu dem ñëw jàpp daan. fi Balla Gaye de mu tartari. Balla Gaye ba mu ñëwee daa jàpp daan. voilà. mais ama yaa ngi bëgg a yab grand yow. non dama lay laaj loolu wala am na wala amul. waaw am na ci taarix. ba mu dóoree Eumeu Sène daa sën mujj ndox ñëw jàpp daan. waaw. mu dem dóor Balla Gaye tërëf jàpp daan. waaw man dafa may dóor ma mbëkk ko jàpp ko daan du ma tërëf mbëkk jàpp daan. da lay dóor nga mbëkk jàpp daan. jàpp daan waaw. ah. Gris d'accord nga ci communication boobu.